bi duuni taharatin maiya waaw da ngay am laabu ndox soo amul laabu ndox na nga watte ko salaatul fatiha soo ko jàng itam boo duggee ci oto da nga koy watte salaatul fatiha soo duggee ci avion da nga koy watte salaatul fatiha boo duggee ci saxaar da nga koy watte salaatul fatiha soo duggee ci bateau da nga koy watte salaatul fatiha kenn du ko jàng ci yooyu sooy dox ci mbedd te mu wóor la ni laab na mbedd mi ngay dox laab na sañ nga jàng sa wasifa l'istighfar bi siqatil hayyul qayyum fanweeri yoon salaat fatiha juróom fukki yoon laa ilaaha illallah téeméer yoon soo yegsee ci jawharatul kamal sañ nga ko jàng bu fekkee ni wóor na la ni suuf si ngay dox laab na waaye soo yegsee ci juróom-ñaari per da ngay àgg suuf ba mottali ko door a dem waaw noonu lañ ko bëggee waaye nag ñun léegi moom mari d'Italie nunu neex rek la ñuy def man Dakar damay ree da ngay gis koo xam ni fu muy jaar wóor na la ni xaw ma lu muy jàng waaye dama gis mu yor kurus gee ngañam yi dem rek te nag bon yor sa kurus waaw baax na waaye nag dafa am charte nag waaw nee na noonu la ko Cheikh toftalee da ngay def téeméeri l'istighfar fanweeri yoon mu setal parce que dañu ni taxalli moo koy jiitu sañse sangoo koy jiitu te nag salaatul fatiha sañse la kon na nga sangu ba noppi mooy defal l'istighfar bi siqatil hayyul qayyum fanweer yoon gis nga Cheikh Ahmed Tijani fukki wasifa la am fukki wasifa benn rek la ñu ci jox muy wasifatul aqtabi fanweeri l'istighfar bi siqatil hayyul qayyum juróomi salaatul fatiha téeméer laa ilaaha illallah fukki per ak ñaar ci jawharatul kamal mais am na wasifaam boo xam ni xanaa bu amee ngan jàng jawharatul kamal ci kaw chaise déedéet da ngay wàcc toog ci suuf nag sañ ngaa commencé wasifa toog ci kaw chaise waaye boo yegsee ci jawharatul kamal nag da ngay wàcc toog ci suuf ndax jawharatul kamal dañ ni foo ko jàngi juróom-ñaari yoon ruuxu yonent bi teew moo tax il faut nga jox ko respect wàcc toog ci suuf mu yaag télévision mbaa fa des waaye wasifa kay moom dem na ndax liñ la jëkk a digal ci werd mooy teewlu sooy seetaan télévision teewloo ta istixdaar nee na su ko defee il faut nga nee na il faut nga jiital l'istighfar ndax nga mën a set door a jàng nag salaatul fatiha nee na ndax salaatul fatiha sañse la te bala ngaa sañse da ngay sangu xam nga dafa amoon benn waay bu kàccoor jékki-jékki rek ni fardul jaami' la ñu ñëw wax ko sama baay ndeysaan ni ko diw de nee na fardul jaami' la mu ree mu ne waaw mën naa nekk de waaye seen taabal yi dafa xat waaye te seen yëf yi bari sëñ Babacar Si ñu ñëw ñu ko diw de nee na mooy fardul jaami mu ree mu ne mën na am waaye sañse de sangoo ko daan jiitu yem foofu rek mu ni mën na am waaye sañse de sangoo ko daan jiitu nee na su ko defee soo jàngee l'istighfar ñett cheikh am na wasifaam boo xam ni l'istighfar bi siqatil hayyul qayyum junni la waay salaatul fatih junni la hayla la junni la nga teg ci ñaar fukki jawharatul kamal ak juróom-ñeent ñaar fukki yaa man azharal jamila ak juróom-ñeent salaatul xaybe ñaar fukk ak juróom-ñeent kooku benn wasifa la am na wasifaam boo xam ni l'istighfar bi siqatil hayyul qayyum juróomi téeméer la salaatul fatiha juróomi téeméer la laa ilaha illallah juróomi téeméer la jawharatul kamal juróomi téeméer la
am na wasifaam boo xam ni listigfaar bi siixatil hayyul qayyum ñetti téeméer la salaat fatiha ñetti téeméer laa ilaaha illallaah ñetti téeméer jawharatul kamal ñetti téeméer am boo xam ne listigfaar bi siixatil hayyul qayyum juróom-ñaar fukk la salaatu fatiha juróom fukk laa ilaaha illallaah téeméer jawharatul kamal juróom te yëpp Cheikh Ahmed Tidiane daana ko def radiyallahu anhu dafa demoon ba nga xam ni suy def awraatam dañ koy wutal ndox bu sedd pour su noppee ci ay awraatam mu xooju ca ndax yaramam mën a sedd su ca xooju ba génn soo lambee ndox ma da ngay defe ne dafa bax mu dem ci ba ñaan yonent bi mu may ko mu wàññi zikkar yi mu ni ko sañoo ko continuer rek sañoo ko nee na nag soo jàngee salaat fatiha ba defee li jàng sa baatin daal di leer su sa baatin leer rek nga mën a capter liñ lay jox ci ay xaqaiqi tawxidiya ak anwaaril maarif al mufaadati alay min xadrati al qudsiya wasifa bi dafa am lu mu lay jëriñ ak yow tam ak lu mu lay dolli ak lu mu lay yokk nee na su ko defee yii mooy al awraad al lazima fi l wirdi tijani al wirdu lazim wal wazifati l yawmiya wa dicru asri yawmi l jumaati wirdu lazim su la faatee da nga koy fay wasifa bi su la faatee da nga koy fay zikru asri yawmi l jumaati ni ki tey jii lii ñuy def léegi ca kanam su la faatee nag moom doo ko fay ndax ngëneel la rek bu ñuy daju ci saa bi waxtu wi su passé dootu ko jot nee na nag mu des nag al awraadul ixtiyaariya yoo xam ne dañ leen ni su la neexee nga jëf su la neexee nga bàyyi soo jëfee am tuyaaba soo jëful doo am bakkaar mu jóge ci cheikh nag wala mu jóge ci sëriñ sa sëriñ bi lay defar tarbiya waaye nag dafay laaj nga am ci ndigal doo ñëw rek di sikkar parce que jël benn sikkar di ko sikkar mi ngi mel ne rek ku dem ci pharmacie bi garab guñ leen ni baax na nga jënd naan léegi nga dee waaw léegi nga dee nee na yooyu nag nga xam ne al awraadul ixtiyaare ya la am na ci yoo xam ne def na ko bind am ci yoo xam ne kenn du ko bind dañ la koy dégg rek nga xam ko soo ca tolloo te àgg ci cër ba ñu wax la ko waaye kenn du ko bind tuktabu fi l ahdaaqi la bil awraaq mooy waaw mooy ni ko Cheikh waxee rek ni ko Cheikh waxee waaw noonu ma ko bindee mu ni hadi xaqiqatun fi tasrif ismillahi al-azam alladi huwa al-kibritu al-ahmar alladi la yattaliu alayhi illa zu xazin azim liannahu min al-asrar al-masunati wa man daa bi maratan yakunu lahu sharafun azimun wa taati ilayhi al-xayratu min kulli janib wa hiya min al-azkar al-ghaybiyya wa tasrif al-haqiqi alladi ictamada alayhi ahluhu al-xaas nga xam ne moo leen tudd daairatul falakil asir daairatul ihaatati nga xam ne daf ko tëgg ci ñeenti tëggin bii mu génn ko ci xuruful abajadiyati abaja xaqtaya waaye duma leen ko wax wala bii mu génne ko min ismul jalalati allah allah ngay multiplier temps calcule ko mu jox la tur nga sikkar ko wala mu génne ko min ismihil qahaar dafa am na koy tëgge ti multiplier ko lam la jox natt ko mu génn wala mu génne ko min adadi maliki yawmi diini iyyaka na'budu su ko defee waaw kooku ay yëf la yoo xam ni am na ci yu ñuy bind
nga sikkar ko ñu ñuy tudde fukki xaraf yeeg juróom-ñett nga xam ni bu la neexee nga sikkar ko li mu taxta bi wala fukki xaraf yeeg juróom-ñett benn bi bu la neexee nga sikkar ko li mu fate bi waaw waaye nag d'ailleurs moom la Cheikh joxoon Ali Harazim Barada mu sikkar ko rek mu écrasé ko ca Makka nee na su ko defee nag dafa laaj nga am ci ndigal gis nga sama baay def ni woon waaw mi ngi ñëw sax ci kanam nee na am na ci lu ñuy bind nga mën ko jële fukki xaraf yeeg benn nag El Hadji Malick ba mu demee ca Mouhamad Ali Yaqubi ca gànnaar fukki xaraf yeeg benn la doon wuti moo ko taxoon dem pour defi tarbiya mu jox ko fukki xaraf yeeg benn ba mu demee Mouhamad Ali Yaqubi nay joxu ko juróom fukki xaraf yeeg benn bu juróom-ñeenti xaraf bi la ko jox waaye Seydi El Hadji Malick xam na ni la mu bëgg jotu ko mu ree ni ko kuy wut si fukk ak benn de buñ la joxee juróom-ñeenti jege nga loolu ko Maodo tudd kuy wut fukk ak benn ñu jox la juróom-ñeenti jege nga daal di jël juróom-ñeenti xarafam def ci poosam ba mu dëddi rek la ko Cheikh Ahmed Tidiane feeñu ni ko قولوا لمن قد لحاني قولوا لمن قد لحاني في حب شيخ تجاني قولوا لمن قد لحاني هل على يميني اثنين في ذاك أم أنا جاني قولوا لما قد لحاني في حبي تجاني فهل يلام حميد فهل يلام حميد أراه ما قد أراني قولوا لما قد لحاني بسيق تجاني ما قال عبد حميد ما قال عبد حميد قولوا لمن قد لحاني نانا يوي موي الأوراد اللازمة في الطريقة التجانية نانا أوراد اختيارية لنك سو دفي أم يو سو باي دو أم بكار nee na bokk na ci yi Cheikh tëral ci ay awraadul lazima nee na boo dee taalibeem te man ko suba soo xëyee na nga jàng ñaari xisbu alquran lu mu néew néew moo tax ñu naan Cheikh dafa wax ni jàng sama awraad yi moo gën a war jàng alquran mooy noona mi Cheikh bañ na ko ba dafa boole ci awraadam yi taalibeem bu man alquran bu xëyee lu gàtt-gàtt na jàng ñaari xisib ndax awraad yëpp alquran a ci gën a kawe jàng alquran moo ci gën a kawe luy cay togg door cay togg moo tax soo dee taalibe tijaan te man alquran war nga soo xëyee nga jàng ñaari xisib fi kulli yawmin wa laylatin su weer wi dee nga daal di am kaamil waaye am na ñoo xam ne kay ñoom kaamil benn bés rek mas naa ko wax sëñ Babacar Si radiyallahu anhu góor gi Ibra Siis dafa ñëw di ko laaj jànginu juróom-ñaari fan yooyu mu ni ma waaw wax ma ko ni ma ah waaw am na de am na mu ni ko yooyu ñu ciy boole nag dog yooyu mu ne ah gis naa ñu koy def waaye man duma ko def man damay jàng alquran ji rek mu ne ah xanaa léegi rek sax de waaye man de bi ma gënee di ndaw dama daan waaj jàng
xaaju kaw bi guddi jàng xaaju suuf bi suba mu jeex waaye bokk yow boo ko mënul yooyu taalibe bi xanaa ñaari xisib kay tàddeelul kenn ñaari xisib 15 minutes mën nga ci jàng ñaari xisib su ko defee ci loolu da nga daal di mën a am weer wu ne nga am kaamil nee na bokk na ci al awraadul ixtiyaariya xisbu sayfi xisbu sayfi nag moom li ci Alaaji Malik wax rek xam nga fu ma ko bindoole sax waaw lam yuxsa ma fihi min al ajaibi wala alladi xawahu min garaibi situuna alfan min karamatin bihi ya fawza man lazamahu li rabbihi wa marratan min ibadatu sana wa leylatu lqadri fa janibi sina wa yaqrau almugni bu ayda sayfi in marratan qarata duna xayfi Seydi Xaaji Malik nee na maanaam xisbu sayfi am ñoo xam dañ koy ragal naan waaw sayfi boo koy jàng doo am xaalis waaye da am tuyaaba te itam sama bàyyi ba ma ko laajee ni ko dañu ni xisbu sayfi boo koy jàng da ngay mu ni ku bañ na ma jox ma jàng mun ma gis nga xisbu sayfi taaliba tijaan bu ko dul jàng moo golo gu mënul yéeg a yem loolu la wax keroog mun ma taaliba tijaan bu ko dul jàng moo golo gu mënul yéeg a yem mun ma xisbu sayfi lenn rek moo ci ngaañ moo di soo koy jàng malaayika yi dañ lay sopp ba bëgg nga gaaw a ñëw wuy si sa borom mu ni sooy jàng muxni nag mooy tax loolu du la dal moo tax ñu bëgg soo ko jàngee jàngal muxni soo jàngee benn sayfi jàngal muxni soo jàngee sayfi bari jàngal benn muxni bu sayfi mun ma taalibe tijaan bu ko dul jàng ma golo gu mënul yéeg a yem Maodo nee na li ci nekk ci ay kéemaan kenn mënu koo takk kenn mënu koo laq nee na benn yoonam juróom benn fukki junney karaamaa nga ci benn yoonu xisbu sayfi am na góor gi fi nekkoon sant Sall frère la woon ci góor gi alaaj ma foo ko gis mi ngi jàng sayfi ba benn bés na mu écrasé ko duma ko fàtte mu benn tisbaat waa këram yuuxu nii góor gi dee na ñu ñëw ci góor gi mi ngi fii ci kaw ni ko góor gi Sall xam nga nu mu tuddoon rek alaaj Maxtaar Sall te tuuti woon ni góor gi mot Sall ñu ni ma déedéet du doomam rakkam la góor gu màgget la woon booba xaleel nga xama ko woon bu baax waaye góor gu màgget la woon fu mu toll mi ngi jàng sayfi mu écrasé ko nag mu daaneel ko benn tisbaar ñu yuuxu ni góor gi dee na góor gi dee na ndeysaan ñu ñëw wax ko góor gi mu ne non non deewul de sayfi yu bee bari ci moom rek daal di ma jox kurusam ni ma boo demee nañ ko raay la ko dale ceewu diggu boppam ba yowu tànkam ma ñëw raay ko mu ni fojjet daf ni fojjet ma ñëw ni góor gi moom dama ko raay mu jóg toog mu ne deewul dafay jàng sayfi lu ëpp rek waaye nag bu ko ëppal day jàng lu yem daf ma ñëwoon sa maam Cheikh El Hadji Malick moom ni mu ko daan jànge bu weer tero ñaar suba ñaar ngoon ñaar suba ñaar ngoon ba mu am fukki fan muy ñeen fukk mu teg ci benn muy ñeen fukk benn mu bàyyiti ba weer dee loolu de sëñ bi ñu bari nga koy soog a dégg tey waaw loolu moom moo ma ko wax ni ma sa maam Seydi Hadji Malick ni mu ko daan jànge su weer tere muy jàng ñaar suba ñaar ngoon ñaar suba ñaar ngoon ba mu am fukki fan muy ñeen fukk mu teg ci benn muy ñeen fukk ak benn nee na bokk na ci ngëneelu xisbu sayfi mooy boo ko zikkare benn yoon ñu bindal la jaamu at nee na ci jëleen Cheikh Ahmed Tijani mu ni xisbu sayfi ak salaatul fatiha doy nañu walis mbooleem awraat yi danañ la jotali ci yàlla ak lépp loo bëgg boo ko taxoo nee na bokk na ca ba tey ci awlaadul ixtiyaariya xisbul baxri yonent bee ko jox cheikh ni ma ko joxe imaamu Chazali man dama defe noonu sax cheikh daf ko fekk ci werdu imaamu Chazali rek mu jël ko waaye ndeke nee na yonent bee ko jox ni mu ko joxe imaamu Chazali waaw moom itam bu am solo la am na kayfiyaat yu bëree bëri moom xisbu baxri
mag ñi danañ ko jàng suba ak ngoon am boo xam ne bii da ngay jàng sóoratu Yaasin juróom-ñaari yoon jàng ko moom itam juróom-ñaari yoon am boo xam ne bii da ngay jàng Fatiha jàng salatul Fatih juróom-ñaari yoon maanaam jàng suratul qadri ñeen fukk ak benn gannaaw ba nga jàngee Fatiha juróom-ñaari yoon salaat Fatih juróom-ñaari yoon jawharatul kamal juróom-ñaari yoon nga jàng suratul qadri ñeen fukk ak benn door a jàng nag xisbul bahri bu la neexee ñett bu la neexee juróom bu la neexee juróom-ñaar moom li taxsin rek moo ko tax a jóg surtout bay dugg gaal wala ngay dugg avion fil barri wal bahri la ñuy wax nee na bokk na ci ngënee la moom xisbul bahri li ci cheikh wax rek innahu al uddatu al waafiya wal junnatu al waaqiya allati fiha tafriju al kurubi bi lataif al guyub nee na bokk na ci ba tey al awraadu al ixtiyaar al musabaatu al ashri musabaatu al ashri min al awraadi al azima surtout yéen xale yi dee leen ko jàng ndax daf lay ñàkk waaw suñ Babacar ci boppam moo wax ni ma man musabaatul ashri su ma ko tardé dama koy fay ni may faye wasifa ak werd su ma fàttee moom ku ko bëggoon la min al awraadi al azima ci awraad ixtiyaari yi la bokk musabaatul ashri fukki juróom-ñaar la fukki juróom-ñaar Fatiha juróom-ñaar naasi juróom-ñaar falaqi juróom-ñaar qul wallahu ahad juróom-ñaar qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaar ayatul kursi juróom-ñaar nan nga koy toppi daal fukki juróom-ñaar kooku min al awraadil azima waaye yéen ndaw ñi war ngeen di ko jàng nee na min al mukaffiraati dafay far ay bakkaar dafay kafara bakkaar nee na bokk na ci ay secret yu rëy yi moom musabaatu ashur ku ko saxoo di ko jàng yàlla dina lu ubbil bunti yiw yëpp adduna ak alaxira wa atfa anhu xararat shahawat at turabiya man naa yi sa bakkan di laaj te yàlla bëgg ko soo dee jàng musabaatu ashur daf koy fay ba sa bakkan du la ci fitnaal waaw plaisir yi lay pousser pour nga tooñ yàlla moo xam plaisiru jigéen la moo xam plaisiru lu jëw la moo xam plaisiru lekk alali jàmbur bi xayri tibi nafsihi yooyu soo di jàng sabaatul ashri daf koy fay ci yow ba doo ko def te nee na boo ko dee jàng ku la gis rek sopp la wala yaqa alayhi basaru ahadin illa ahabbahu nee na bokk na ci ba tey al asmaau masalan al awraad al ixtiyaari al asmaa al idrisiya asmaa al idrisiya nag c'est très grave waaw ndax asmaa al idrisiya jàng ko dafa jafe moo di premièrement kenn du ko jàng ba mu jeex ndax boo ko dee jàng ba mu jeex kufru balaa ngaa dee xaj na ci deuxièmement soo ko xasee commencé fi nga ko jàngee tey bu ëllëgee ca waxtu woowu nga koy jàngaat foofa ba mu am ñeent fukki fan est-ce que mën nga ko ñeent fukki tur la ak benn ñu tudde ko xayra nafxatin min rabbina al karim lima fihi fadlun azimun la yuaddu wala yusa jeexale ma ngoog nee na bokk na ci ba tey al awraad ixtihaar xisbu tadarru boobu nekk ci awraadul ahzaabi wal ibtihaari wa qar'i baabil mutaali nga xam ni cheikh moo ñaaxe ay saxaabaam pour ñu di ko jàng nee na boobu nag moom akadu tawajjuh sulusul axir min al layli loolu tam wax leen léegi ni leen taalibe tijaan du nelaw ba fajar
balaa fajar na yeewu préparé boppam jëm ci yàllaam waaye nelaw ba sa taat jant bi tàngal sa taat nga door a patam patami cheikh nee na doo taalibeem moo ko wax di ndax benn taalibeem ma ko ñëw ni ko mën naa lu nekk ci sa tarixa mu des yeewu njël mu ni ko kon nekk goo suma taalibe dee leen xeex ak seen bakkan dee leen xeex ak seen bakkan te gis nga question d'habitude rek la soo yeewoo juróomi yoon 5 heures bu jotee nga yeewu noonu rek la question d'habitude rek la nee na nag waxtu wi gën a ràññee ko gën a feddali ko nag mooy sulusul axir min al layli ndax sulusul axir min al layli waxtu loo xam ne yàlla du ci delloo ñaan wala boog ci yenn awqaatul ijabati yi nga xam ne xam nañ ko nee na bokk na ci ba tey al awraadu ixtiyaar yaqootutul xaqaiq parce que cheikh ñetti salaatu la am ci tariqam yaqootutul farida mu salaatul fatih jawharatul kamal yaqootutul xaqaiq nee na ñett yi yëpp bu ci nekk yonent bee ko dicté moo ko jox yaqootutul xaqaiq fi taarif bi sayidil xalaiq waaw ñëwul ci ahzaabu awraad yëpp waaye am na ahzaab yu mu ñëw soo ko jàngee daa ko ci gis soo demee itam ca jawahirul maani wala nga dem ca rimaaxu bu Cheikh Omar Fouti daa ko ca fekk bu la neexee man nga ko bu la neexee man nga ko bu la neexee man nga boole bu la neex nga jël ci benn tur dóor ba mu doy la nee na yaqutatul xaqaiq yonent bi moo ko dicté Cheikh Ahmed Tijani yaqzatan la manaaman nee na Cheikh nee na ku ko taqoo def na la warlul yiw adduna ak wu àllaaxira nee na ku ko sikkar ñaar suba ñaar ngoon danañ la jéggal sa bàkkaar yépp alkabair wa sagair te loolu rek la ñu soxla ku ñu jéggal suñuy bàkkaar moo tax ñuy jàng awraat yi di ne awraat yuy maye xaalis amul comme nii leen nit ñi di ndaxe naan kaay ma jox la li boo ko jàngee am xaalis moom ma la ko jox ndax am na dara ki nga xam ne moo la gën a ñàkk di la jox tur wu lay may xaalis te mu ko sikkar moom am xaalis gis nga xaalis ñaar rek koy maye liggéey mbaa sàcc donc ku la ni mën naa laa jox tur wala may xaalis rek daf lay nax tur mën nga koy sikkar nag ngir yàlla ba yàlla fekk la ci waaw kañ waaye jóg rek damay sikkar tur wi ngir am xaalis doo ci am dara doo ci am tuyaaba doo ci am leer waaye nag mën nga koy sikkar ngir yàlla ba yàlla notal la nag lu faj sa aajo waaw waaye nag da nga cay sax waaw te it attention parce que sama baay daf ma ni ndeysaan waa jooja nekkoon ca Tëngéej ni mooy Maadiyu te mujj dee waaw ngom moomu keroog ba mu dofee sikkar xaw ma lu mu doon sikkar xaw ma daf doon sikkar xaw ma ndeysaan ba mu dof nag ñu indi ko ci sama baay ca Njaasaan lañ ko fekk mi ngi waxtu rek mi ngi jonkan di waxtu rek mi ngi sol benn chemise ak benn tubéy di waxtu rek sama baay génn ci nekk soxna Mareem dal di jubal ci moom dóor ko ci bopp ni ko noppil mu ni pat ngaangatul gis nga Sëñ Babacar Si fu nit sikkari turu yàlla yëg na ko xam na ko da nga daan xëy jot lettre mun la tur bi nga sikkar biig soo ko sikkaritee lii dana la dal wala nga ñëw mun la nangam wala nga ñëw ñu jox la aw tur nga dugg ci ruq di ko sikkar ñëw di ziyaar mu ni bàyyi leen turu yàlla yiñ leen jox keroog ndeysaan ba mu ko ñaanalee nag ba mu ko ne noppil mu ni pat mu ñëw ci siis bi toog daal ne waa indi leen ko ñu indi ko
góor gi téye ko ñaanal ko daal di bàyyi mu daal ni Amath Diagne daayira de lii laay xuloog moom keroog loolu la wax Amath Diagne daayira de lii laay xuloog moom ndax day jox xale yi ay tur yu leen ëpp ñu sikkar ko di dof ak di dee rek waaw ñu sikkar ko di dof ak di dee rek mu ni te tur yàlla dafa laaj ñeent su amul ñeent yi benn dana ci am na nga ko xam-xam gu mat sëkk na nga ci am ndigal lu mat sëkk laab gu mat sëkk ragal yàlla gu mat sëkk mu ni su amul ñeent yi benn dañ ci am feebar bu dootul wér wala ñàkk gu dootul dañ wala yiy sagar mbaa teel a dem ba meel moo tax di ko paasante wóorul yii li leen jox ngeen di ko paasante jëlal li sax sa sun as xa sun sa sa jë yooyu ba kañ siin su daana wax ni moytu leen turu yàlla yooyu ci siin su tooy yu bari yi salaatu ala nabi doy na latif doy na alquran doy na xisbu sayfi doy na xisbul bahri doy na gis nga xam nga Seydil Hadji Malick